jangen jeuf sama gaay tay nak dama ñew yeen ci série bi nga xamni moy impuissant épisode 22 bon tay nak épisode bi dama koy commencer ci séquence bi nga xamni mom mo bolé ma jigen ak badian ak monsieur le maire ni gis ni monsieur le maire recevoir na badian ak ma jigen wante monsieur le maire bu mu gisé ma jigen xalam dafa dem fu soré parce que monsieur le maire bu len faté monsieur le maire mi enseignant la won monsieur le maire mi mo jangalon mo jigen monsieur le maire mi dafa melni mom mo jur ngor parce que monsieur le maire ak mo jigen amna luñu gëra passé parce que monsieur le maire ak mo jigen mi amna passé yu am solo mais monsieur le maire nak ba légui mi ngi jité ndaxam ki moy élève bu mu jangalon ki mom mo ko xamni mom la xeexulon ba xam mom la waldu mom monsieur le maire nak lol lay duté actuellement wante tamen mo jigen mi ni ngi xol monsieur le maire xol yim ko xol ni man dal dama gis ni xol yi ma jigen tamit xamé na monsieur le maire wante dal dama yem fofu rek lu ci kanam rawli beut wante tamit suma joge fofu dama ñëwaat ci ma jigen ak badian batay parce que ñom ñaar bo xolé actuellement ñom ñaar rek no téy fimu bi ma jigen ak badian mi actuellement no yéré fimu ak bébé Moussa ak ngor parce que ma jigen lu mu def kéro dafa ñaaw parce que ma jigen instant bi ni bëgg bu mu bëgg bébé Moussa mi taxna mu commencé di jëfur commencé di wax wante nak ni nga hésité bëggul xamal badian ni ko mom mo jur bébé Moussa wante bu ñu yag bu continuer ni dal man da gis na ci la jëm dina wax ni ma dina wax badian ni ko ma jur bébé Moussa parce que affection bu muy dawal affection bu muy wone ci bébé Moussa bébé Moussa lepp lu mu soxla mu def ko bébé Moussa bu stéwéré ma jigen moy fajj motax instant bi ni badian xam ko commencé na tédé wante badian nak da am confiance ci ma jigen motax du soré ci affaire yi fala yema yeen ñu dem ci benen séquence wa suma jigé fo dama ñëw ci séquence bi nga xamné jabaru ngom djop moko def ak fam bi ñi woyé arro parce que arro mi ni ñi ñi yag ci en film yi xamé na nga parce que bo xol bi actuellement mo nek série bi nga xamné mom li ñi woyé tassal mo takala ak série bi nga xamné moy du man ak bo xolé gëna ties man fala xamé won quoi wa mu ñëw tamé jeu rôle bu am solo ñu gis ko mu dal nek copino jabaru ngom djop wante nak gis na na jabaru ngom djop mi jox na confiance trop arlo déjà bañ nga ba légui né nga da nga japp xarit dama gis ni ñu anda dem kër mata wante bañ démé fofu non fañ bété nak ngom djop mi nak yalla mo xnat parce que ngom djop da bëgg jigen bu len fatalé ko épisode bi passé ngom djop mu def jabaram nika ma ngi biro nika la ngom djop ni ko ñam mata di doxan mu ñew takal jabaaji ni nga da nga taxawal ji won way yalla moko wer li rek moy wone lu dul deug du yag lu dul deug du yag gom djom mi dafa bëgg jigen la wax parce que mom bo xolé rôle yu musée yépp rôle yi la même maîtresse donom marié li dafa nekké won bëgg ki bëgg ké gom man gom djop dafa ma jox porte la ma jox parce que mom jigen rek ya am jabaaji mu rafet jabaaji mool gom djop lo dem di doxan mon luma gëna jaxa ci kaabi moy ngom djom do xeyt mota do nekkalon xeyt mota bi la nekkon do ko te xeyt mota bi ni ko te yop day suufu mota ci jigen ni rek man xale yu jigen ni jaxal nan ma trop jaxal nan ma de di ngay suufu sax sa xarit wante baxna rek wante nak ngom djom mi bañu bayka jabaram ji jaram du ko baye non de suma joge fofu nak damay dem en séquence bi nga xamni muy vie mais vie mu ngeen wone vie mom rayata rek xumaan mi nga xamné mi ci série bi du jeu rôle bu am solo di jappalé jeune rappeur yi nga xamné dina am passion ci rap bi mom dal jël na dal cour bu reuy ngul de la jël dur ko ci bop actuellement na xamugo ndaxam deena wala deewul episode bi di ñëw dal ci xam dara jangeen jël sama gaay ma ngi yema yeen fofu ba benen episode bu len faté abonné bu cloche bi bëggé